buñ ñëwee nag ci ak tariqa al muridiya sëriñ bi nga xam ne moom lépp lu baax dana ko fàggul lépp lu njariñ dana ko jegeeñal ba mu jeganu yàlla dafa dogal mu am lu ñu tuddee al wirdul maxuuz min allahi nga xam ne sunu borom moo ko jox wird woowu di al wirdul maxuuz min allahi xam ngeen ne mutasawwifa bu ñu waxee tariqa wird wi lañ ci jublu li ci ëpp suñ basiru loolu la wax ibaratun an il wird moom tariqa waaw nit yàlla yi dana am ñoo xam ne dañuy àgg ci talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te kenn du leen tudda tariqa ku mel ne Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moom ab qaadir la woon te àggoon na ci talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye amul wird xaas Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne nekkoon na ci yeneen tariqa yoo ko jiitoon waaye du amee wirdul xaas dañ ko tuddal tariqa muy dem kon tariqa bi buñ koy wax ñoom wird lañ ci jublu léegi nag sëriñ bi moom ab wooteem woote bu yaatu la l'islam la doon yeesal ba muy njëkk a woote ca Mbàkke Kajoor tërbiya la ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam digaloon rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars waaye teewul ba ni mu nekkee Tuubaa mi ngi wax ne yaqulu ahmadul faqiru jiddan atuubawiyul qaadiriyu wirdan nga xam ne wird qaadir booba moom la doon jëfandikoo teewul nag mu jëlaat yeneen awraad yi tabarrukan di ko barkeloo mooy Saadiliya ak Tijaaniya bi mu demee ci géej gi nag nee na ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam sun borom ci la yebal bokk Seydina Jibril mu ñëw nangu ci moom mboolem lu ko nit joxoon Seydina Muhammad joxal ko boppam awraadi turuq yi qaadiriya Saadiliya Tijaaniya nam ko joxewoon seeni borom nga xam ne fii ci murid gi gis nañ ñoo xam ni sëñ da leen a jox wérdu Tijaan am ñu jox qaadir am ñu jox Saadiliya waaye ki ko sëñ bi jox qaadir boobu bokkut ak qaadir ba nekk fee ndax bii rasul lay moo ko jox sëñ bi mu jox ko ko bu leen bu ñu neexoon tamit bañ ko tuddee qaadir fi ne tuddee ko murid rek tudd murid loolu moo ko wutalee ak kii sëñ maanaam Tijaan bi nga xam ne murid baa ngi koy jëfandikoo wut naag Tijaan bi waa Tijaan yi kii Saadili bi nga xam ne murid bi ngi koy jëfandikoo wut naag ndax bii ci sëñ bi la jógee mu jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct ma ko joxoon Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmad Saadili ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani sëñ Aliou Cheikh Wanaar wax ne bi mu ñëwee sëñ bi ca sëñ ba ca gànnaar yaakaar naa bu ma jumul waaye ba mu ñëwee ci sëñ bi lu mën a xew sëñ bi laaj ko yow li nga yoroon foo ko jëlee mu limal ko càllala bu gudd mu ne ko man de bii ma lay jox ku la ko laaj da nga koy wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox mu gàtt lool te lam daal lim boo mutul mën naa lim juróom fukk doog a àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ñu àggee nag ci accès ca Mauritanie ba fa sëñ bi demee ca at yu njëkk yi at mu njëkk ma rek 1321 ci gàddaay yonent bi alayhi salaam ci la ko sunu borom nag wutal wird xaas woo xam ni dafa dajale mbooleem la nekk ca ya ko jiitu woon moo tax sëñ Basiiru nga gis muy wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taxaafu kabta mooy wird woo xam dajale na mbooleem luñ la wax ci ay njariñ yu nekkoon ca ya ko jiitu xamal ne mi ngi ci ak yeneen yu nekk ca yooyee wax ne boo koy def yaa ngi def mbooleem awraadi turuq yi ci kaw suuf yépp la ñuy def sëñ Basiiru moo ko wax Cheikh Ahmad Wuld Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox bind na ci téere tudde ko dalilu man raama dalil fii wird cheikhina al muqaddamil jalil sëñ Basiiru def na ci xasida bu am solo bu gudd goo xam ni buñ toppee loolu day gën a gudd mën a ñëw ci wird bi am na ñetti xeet am na ñu tuddee xaatam nga xam ne moo ci mujj moom la suñ mujj jot te mel na ne moom waa ñim daa tërbiya ahlu tarbiyati xaasa ñoom la ko daa jox am na lu ñu tuddee xafiif nga xam ne moom la njëkk a jot xafiif it dafa am ay cheikh dafa am ay xeet yoo xam ne sëñ bi itam moo ci daa soppaxaliku wird li am solo mooy ay usul la usul yi wird yi moom yenn la waaye lim yi nag sëñ bi moo ci daa soppaxaliku sëñ Abdou Samad mu sëñ Abdul Xaadir mas na maa nett li nii sëñ Mbàkke Buso ba muy dem di jëli wird wa ca sëriñ bu mag ba ca gànnaar noonu la ma ko nettalee booba nee sëñ Maamoor Jaara da ko wax ne ko boo demee de wird woowee ñuy wax may dégg
dama bëgg mu jox ma ci ndigal. nee na ba mu demee sëñ bi jox ko wird booba xafiif la ko jox boo xam ne bokkut ak xafiif bii sëñ Mat Lamin def ci Ignaul Adim ne ko yéen bii laa leen tànnal moom ak sëñ Mamour Diarra nga xam ne Cheikh Abdou Khadir boobu moom mel na ne boobu la daa def sëñ Mbàkke bu soo ko joxoon te da ko fonkoon lool moom la daa jox itam ñu bare bari ci njabootam moom lay def. kon wird yu wenn la usul yi yenn la waaye lim yi nag ñooy wute lim yi nag sëñ bi ci daal soppax ne ko nit ñëw mën a la yow bii salaatu al nabi ñaari salaatu al nabi yi ci nekk ñaari yëpp dee ko def bu ci ne téeméer wala benn bi rek dee ko def téeméer bi ci des nga def ko benn yooyu soppaxndiku sëñ bi la waaye nag woo ci jël am na beneen xeetu wird bu ñuy wax kaamil moom it ay xeet la yoo xam ne lim yi ñooy soppi ko tuuti rek waaye usul yi moom ni ma ko waxee benn la. kon loolu mooy gàttaluk wird yooyu Sëñ Tuubaa lu mu ci jot rek yàlla ca la bàyyi ko jaar ci rasulullah sallam xam ngeen ne ca Mauritanie foofee la wax ne daama rasulullahi nusba ayni bi jaadihi anni mahawta shayni mooy waxtu wu ne la àgg na ci booba di janloog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àgg ci loo ko laaj mu ne la ma laaj ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad wuld budd bind na lettre yónnente bi jox ko sëñ bi joxal ko yónnente bi indil ko tontu itam li yónnente bi wax mu bindaat beneen lettre jox ko sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane sëñ bi jox ko tontu li ne ko bi Cheikh Ahmad Tidiane di wax moo doon wax may bind tontu bi alayhi salaatu wassalaam radiyallahu anhu wa ardahu moo tax kon siyax yépp ci moom la jóge wird bi nag am nay charte woo xam ni képp koo xam ne yaa ngi def lu baax rek mën nañ ne yaa ngi ci woon am na charte yi daa mel ne moo ci xaw a tiitloo murid yu bare bari boo xam ne la charte yi kat dama bëgg bàyyi ba ci kanam ba xaw a magee doog cee dugg waaye nag wird yi charte yi yaa ngi ci woon charte bi mooy di ko def ci waxtu yi ñu ko war a def mooy boo julee suba ba keroog tisbaar loolu mooy waxtoom am na muxtaar mooy boo julee suba lañ gën a taamu ba keroog jant bi fenk bu jant bi fenk ko ba tisbaar loolu itam ci waxtoom la daruri ji loolu mooy daruri ji bu weesoo nag fay lay tudd moom boo ko xasee jël bu la ci manqué da nga koy fay bu dee ngoon gi boo jëlee takkusaan ba timis moom lañ ci gën a taamu mooy muxtaar mi waaye timis ba njël loolu mooy waxtoom def ko ci waxtoom ak am ci ndigal ak bi set ngay jàng alquran sa kem kattan loo mën a jàng rek donte wenn xët la baax na taxoog julli mbooloo ak guddi gu ne ni ngay naafilaa ci koor nga saxal ko lu dul koor mooy di julli fukki rakka ak sabaab wetam fukki rakka yi suñu daana wax ne donte ñetti lixlaas nga ci mën a tari nga di ko tari waaye boo mokkalee te mën a tari kaamil itam ñaari xisb ak nisib ñaari xisb ak nisib nga di ko tari itam xam say farata xam ni ngay jullee ni ngay woore yooyu loo ci war a def ci jaamu yàlla yooyu nga xam ko ànd ak ahlu taatillahi moytu ahli maasiyatillahi maanaam say xarit na nekk ñu baax bu seet ñoo xam ni dañuy mooy yàlla waxtu wu ne nga ànd ak ñoom te loolu boo nekkee ci dayra rek daanaka bokk nga ci ahlu taatillahi yaa ngi ànd ak ñoom bàyyi kabayir yi te boole ko saxoo tuub kabayir yi nga bàyyi ko te sax ci tuub ak wéeru ci yàlla subhanahu maanaam saa yoo defee ak mooy yàlla nga gaaw tuubaat loolu mooy charte yi charte yooyu nag ñaar daa mel ne mooy yi nga xam ne moom man ci li ma jàpp bopp mooy ci mënta ñàkkoom mooy faw nga am ci ndigal ak jël ko ci ak def ko ci waxtoom yi ci des nag moom soo ko mënee loo ko gën a mën a sàmmonte mu gën a baax soo ko mënta sàmmonte it del def wird bi rek ba keroog muy ñëw ndax bu yàggee tuuti mu ñëw wird bi mooy mujj indil lépp insha allahu taala am na itam ay aadaab ay teggin ak ay surutu kamal yoo xam ne sëñ Maam Mor Mbacke Hamdi indi na ko ci lim ci bind ci wirdul Maxuus te mooy yéenee te loolu ci wax sëñ bi la bàyyi ko sëñ wax na ne ki koy def na ànd ak laab moo ci gën loolu ay teggin la ci aadab ànd ak laab toog benn bërëb jublu penku boole ko teewlu sëriñ bu mag bi ba mel ne yaa ngi jataay ak moom bàyyee nag di xool ak di diglu yeneen yu dul loolu bañ ko boole leneen loolu moom mooy li ci gën